waaw formation bi am na solo trop ndaxte ñun suñu liggéey dafa laaj gëstu maanaam ñuy dem vers l'information donc buñ ñu convier à ce que ñu ñëw partager une journée wax ci protocole de Maputo wax li nga xamante ni moom mooy loraange yi yenn jigéen ñi di am mooy ñi nga xamante ni dañ leen sàkku ci sàkk bu leen neexul ñi nga xamante ni aussi dañu am sàkk boo xamante ne dafa jóge ci seen benn jege ñaale mooy ci sàkk boo xam ne sàkk lu ñuy wax jëf ju seexlu la mooy seen waajur lay doon wala seen mag wala su ko defee ñooñu la ñuy waxtaan ci xool ci ban fànn lañ mën a fexe wala ñu fexe ba ñoom buñ ci jëlee lor boobu ñu teel ko dindi su ko defee ñoom duñ ci loru wala xale boobu bu juddoo duñ ko xoolee benn bët wala société bi du ko sib donc ci yooyu lañ doon waxtaan en tant que ay artistes comédiens ñu xool aussi partager ak ñoom partager nañ fi ak ay juristes partager nañ fi ak sage-femme partager fi ak imam donc ci wàllu yooyu yëpp tey boo xoolee moo dajale société donc partager nañ ci ba gis ci ku nekk fànn bi nga ci jël donc ñu am ci ay vision yu claire yoo xamante ne li ñuy wax ni war na mën a ne donc ku nekk xool ko ci sa bopp la ñuy wax ndax projet bi noonu la tudd ku nekk xool ko ci sa bu doon yow waaw bu doon yow tey ban taxawaay ngay taxaw ci loolu dal la. 2 jours formation yi am na solo parce que mën naa ne bi ñu fiy ñëw on n'avait pas exactement compris le projet on n'avait pas compris exactement thème bi la doon wax mais acteurs yi bi ñu ñëwee. muy justice bi ak santé ak imam bi biñ ñëwee gën nañoo éclairer suñu lanterne gën nañoo expliquer bañ gën a xam ba ñun sax léegi buñ génnee ci mbedd yi ñun mën nañoo expliquer ba mu leer am na solo bu baax. mu bañ a yem fii moo xamante ne mu doon loo xamante ne ñun liñ xam tey ba yeewu ci ba bëgg appuyer xeex bi ba bëgg a bokk ci xeex bi pour ñëpp jot ci ñun dafa instant bi dafa nekk loo xamante ne ñu dañoo bëgg mu continuer vers les populations ñu dem ci population bi gën a expliquer mu doon projet buy continuer boo xamante ne mën nañ ne xeex bi ñëpp dañ koy sumbandoo su ko defee ñëpp ànd ci. ndax maa ngi koy wax sàng ci biir diggante démb ak tey am na ci yoo xam ne man dama ko doon bañ mais depuis démb ak tey nangu naa ko damay xam ne lii lu war a am la donc formation bi jàngal nañu lu bëree bëri loo xam ne ëllëg bu ñu wéetee ak suñu njaboot bu ñu wéetee ak suñuy dëkkaale dinañ leen mën a sensibiliser ci côté boobu. parce que on constate que il y a certains pays yi nga xamante ni ñu ngi koy commencer di appliquer donc pourquoi pas ici au Sénégal.